الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen balu xaq di ko bare te ñaan sun borom subhanahu wa taala mu boole na ak njëggal te jéggal xeetu sayyidina Muhammad bi alayhi salaatu wasalaam fàttalante yi nga xam ne baaxoo nan koo ànd ak yéen ajuma june ci dogal sun borom noo ngi ciy dellusi ci ndimbalu sun borom ak yërmandeem fàttalante tey bi nag noo ngi am yéene mu jëm ci njariñul dundal gàmm njariñul dundal guddi gàmm muy guddi gu làmboo ay xéewal yu bare ginnaaw bu ndokkeele jullit ñépp ci weer wu tedd wi nu tàbbi di weeru ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam di weeru xéewal di weeru mucc di weeru daquk ak neen ak saxalu dëkk di weer wi nga xam ne ci la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam walloo woon aw xeetam ci la leen musale woon ci la leen texeeloon di weer wi nga xam ne ci la dëgg saxoon tey sax ba faw ci la ak neen daqoo woon te wéy di daq ba faw di weer wi nga xam ne ci la ngeen ji mbindeef ganoon àdduna sallallahu alayhi wa sallam kon noo ngi ciy ndokkale jullit ñëpp guddi gi nu dëgmal nag di guddi gàmmu ngir kenn ku nekk ci noonu am ca taxawaay ba mu ci war a am dana baax dana jaaru itam waaye dana doon dimbal ci ñu fàttalante ca luñ ca mën a jariñoo bokk na ca njariñ yi nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu tuddal na ko boppam ci am mbindam ne képp ku am taxawaay bi mu war a am ci guddi gàmm suñu borom mën naa dogal ci yow njariñ yooyee yàlla nañu ko yàlla jàppandalal sallallahu alayhi wa sallam day jaamu bi yàlla la boo xam ne suñu borom da ko bëgg lool te feeñal mbëggeel gi sopp ko lool te feeñal cofeel gi te yépp di benn baat waaye itam teg ko fa mu tegul kenn dogal ci moom lu mu dogalul ci kenn itam jox ko itam wàccuwaay bu mu joxul kenn daraja yu kawe yooyu nga xam ne daje na ci moom nag tax na lépp lu aju fi moom ak defam mooy gën ñàkk gaa def ci ab julit moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax ne guddi gi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam ak gane woon adduna bépp jullit boo xam ne màggal na guddi ga màggal te màggale ko màggal yi nu dëppoo ak sunna mën na caa jële xewal yu bari tudd na ci yu bare bari li ñu njëkk leeral nag mooy am na ci réew mi ñoo xam ne dañuy wax ne gàmmu biddaa la muy gis-gis bu suufe ndax gàmmu day bu dee biddaa itam di biddaa bu rafet ci sariatu nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax biddaa boo xam ne ña nga xam ne ña ngi koy def nañ ko war a defee waxuma ko ci boole leneen lu ci bokkul waaye ki am taxawaay bi def ko ni nga ko war a defee doo ci weesu njàngum alxuraan doo ci weesu njàngum xaside mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi daan tagge doo ca weesu tudd yàlla doo ci weesu nekk ci lépp lu baax lu sariya gërëm boobu biddaa day bu dee biddaa di biddaa bu rafet bu diine saxal bu diine gërëm ndax ab jullit ñëwut ci lu gën loolu ku doon dundal sunna yi mënoo ko dundale nu weesu noonu kon kuy dundale biddaa it ci ñi nga xam ne biddaa lañu ko jàppe te di ko dundale noonu na leen wóor na la ñuy def biddaa bu sariya gërëm la waaw loolu lu mat a xam la gis-gis des koo war a xóotal mbir des ko war a càmbar jàngat ko bu baax a baax te itam barab bi nga xam ne moo gën a kawe fi mu ne ci xolu jullit ñi nga xam ne moom lañ jàppe muy roykaay ci diine te muy al arabiyatu saudiya nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom la jullit ñi gën a bàyyi xel ci
seeni njiit ak waa Makka bari na luñ fay def fi mu ne loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fa woon te loola yi doonul lu sariya gërëm te kilifa yi dindi wuñ ci dara lu toll ne tarfatal ayni kon bu dee bidaa loolu nga doon bidaa te boole ci mu doon bidaa bu sariya bañ bokkut ak bii nga xam ne moom la fay def lépp mooy lu yàlla gërëm di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tagg yi ko sëriñ bi tagg ci ay xasidaam sunu borom la fekk mu njëkki ko moom tagg woowu yàlla njëkk a tagg sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci alquranul karim kon sëriñ bi daa ñëw fekk mu di ko tagg borom xam-xam yi ci dolli ko yépp dañuy fekk sunu borom di ko tagg kon bu ñu ko taggee yàlla na tagg yooyu nag boo ko jëlee di ko jàng ci guddi gi mu gën a àdduna ngir jubloo màggal guddi ga boole di jàng-njàng alquran ak di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne julli ga yàlla moo nu ko digal ak a tudd yàlla wax dëgg yàlla la ngay def ku ko tuddee bidaay bu dee bidaay di bidaa bu rafet bu la yàlla mën a gërëme te yàlla nañ ci am ngërëm loolu suñu borom moo ne waaye innaka la ala xuluqin azim kon moo njëkk a tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci bépp borom xam-xam bu ko tagg ginnaaw moo digle it ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla moo digle ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak a sëlmal ci moom te mboolem li sëriñ bi bind lépp lu ci bari ay tagg ak i julli la kon ku jël ay xasidaam di ko jàng ci guddi googu yaa ngi tagg yonent bi waaye yaa ngi julli ci moom ak salma itam ni nu ko yàlla digalee ndigalul yàlla nag naka la ko ab jullit mën a jëfee ci ak guddi ba nag ñu jël loola di ko tuddee bidaa gis-gis bu suufe gane àdduna sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bu mag bi nee na guddeem gu màgg googu nga xam ne yàlla mi nga xam ne lépp lu màgg moo ko màggal moo màggal gane àdduna sallallahu alayhi wa sallam barkeel itam ak guddeem te mooy guddi gi mu feeñ ba noppi jëmi ci moom sallallahu alayhi wa sallam waruma ju yaatoo yaatu guddi googu Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ne ci kaw suuf te suñu borom dogal nga ne ci kanamu mbooloo màggal ga war na la boo ko xamee ak boo ko xam ak noo jiitee mbooloo ma nag moo xam da ngay njiitul aw yoon tariqatul muridiya aw tariqatul tijaniya wa xayruhuma wala ngay njiitul réew wala ngay njiitul dayra wala sax ngay njiitul njaboot loo ci mën a jiite rek te doon ku jiite màggal gane àdduna sallallahu alayhi wa sallam loola war la mawliduhu muazzamu mubarakum muhtaramu ta'zimuhu yan'atimu ala sawi taqaddumi képp ku ne ci kanam mbooloo rek màggal gane àdduna sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam suñ juwaa nee na loola war la boo ko xamee ak boo ko xamul waaye yàlla na ko xam mu teg ci moom sëriñ bi ne bu suñu borom dogalee nu àgg ci guddi ga fas yéenee daja ngir màggal guddi gi màggal yi wu dëppoo ak sunna te loolu mooy nii ñu koy defee rek lu dëppoo wut ak sunna moom loola sariya mënu koo nangu waaye lépp lu dëppoo ak sunna donte sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi loola ab jullit bu ko defee tuyaabar la ci jëlee waaye du jëlee ay daan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoo digaloon nañu lépp lu ngeen di def na ngeen ko dëppale ak sunna ab jullit loolu lañ ko sant bal istaqim fii sunnatin wa aqsita lépp looy def rek na nga ko saxal ci sunna moo kon luy sunna nga xam ne fi la ko Musaa bàyyi woon jëfe ga mooy ndigal lu mu fi bàyyiwut te mu wóor ne dafiy wax daa dëppoo ak sunna yi ba tey loola ay juri sañ na ko te dara du ko ca fekk sëñ Tuubaa nee na képp ku màggal gane àdduna Sayyidina Muhammad màggal liin wu dëppoo ak sunna màggal liin wi day mel ne njàccaar lu wombat gumba ba yegg ba yóbbu ko fa mu jëm noonu la def yi woowu mele ne moom it lu lay womat ba dugal la biir aljana ba noppi suñu borom dolli ci say xéewal ndax ci sababi jaam ñi ci la suñu borom di jaarale ay dogalam yàlla dana jaarale sababu ku fanaanee màggal guddi gàmm ba bët set mu jaar ci sabab boobu dolli say xéewal bu baax ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeel gi nga doon barkeelu ci màggal ak guddeem ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisil mu'azzim waaye ki mën a am ñaar yooyu nag mooy lu la womat ba dugal la ajana ci daraja yonent bi ba noppi dolli say xéewal ci kaw suuf ngay gën a yëg ak yokkute nee na ki mën a am ñaar yooyu mooy ki ko màggal te boole sellal màggalin wa li muxlisil mu'azzim ki nga xam ne daa boole màggal ko waaye itam góor-góor ba màggalin yu sell nga xam ne lenn lu taq lu sharia nanguwul du ko ca def du ko ca wax ki def loolu mën naa am lii yàlla noonu ko yàlla jàpp ndalal kon màggal ni wu dëpp ak sunna
mooy wii ko waa Tuubaa defe waa Tuubaa de woote wuñ ko waaye wuute wuñ ndax ñi ngi koy dundal ni wax am ne yaakaar naa buñ ko woote woon sax mën naa bañ a mel noona ndax faaw am kook loola ñuur ko dana wuy si te bu ñëwee dana def leneen mbaa mu wax leneen màggal gi rek firnde la ci kon def yi nii ñu koy defee nga xam ne dañuy fanaanee ne ci barab di yëkkati xasida yi ak di ko durus di jàng alxuraan yor suñuy kurus di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bët set lenn lu gën a dëppoo ak loolu sunna amut loolu rek mooy liñ ci soxla mooy ne jullit bi fanaanee màggal guddi gi te màggale ko màggalin woo xam ne wu dëppoo ak sunna la te mooy lu sariya gërëm nga ne ca lu mu gërëmul nga sori sëriñ bi nee na képp koo xam ne màggal na gane adduna ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci nun te def ko muy buntum njub kooku kenn du ko xisaab ëllëg kon na nga góorgóoru ci màggal ko ak wormaal guddeem ci lépp lu naqari suñu borom fa man yuasim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu xada fa'tari man waasimi booleel wormaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak guddi gi mu feeñ waaye ak màggal itam ngir yëkkati daraja bu boobaa suñu borom mën na laa defal tawfeex nga mucc ci ñeni xisaab ëllëg te xisaab lu métti la képp koo xam ne màggal na gën a àdduna ngën ji mbindeef muy sallallahu alayhi wa sallam màggal yi wu dëppoo ak sunna suñu borom mën na laa jox daraja yi ku faatu ci shahid ci xare Badar ñi nga xam ne dañoo am daraja shahid mooy koo xam ne dañoo woote xare ngir taxawal lislaam moo la xasaay ba dëgër yor jaasim dem di xeexale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di rey ci yéefar yi ñi di ko cor muy rey ñi di ko cor muy core ñi di ko cor ba ab bakkanam des ca xare ba kooku lañ mooy ku shahid mooy koo xam ne da doon xeexal lislaam ba bakkanam des ca kooku borom xam-xam yi nee nañ na ku faatu ci shahid deesu ko sang deesu ko sàng deesu ko jullee yére yim soloon sax kenn du ko summi noonu la koy suule rek mu def directement àjjana yàlla na suñu borom defal daraja jooju képp ku màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag te màggale ko màggalin mu dëpp ak sunna Sëñ Tuubaa nee na da nga am daraja jooju fa man yuasim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami da nga mel ne ku am daraja yi ku faatu ci shahid ci xare Badar mboolem ñi nga xam ne dañoo doon xeexale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Badar ba suñu borom dogal seen bakkan des ca daraja joojee ñu am te mooy ku faatu ci shahid yow mi nga xam ne yaa doon màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja jooju suñu borom daan la ko jox kon yàlla na nu jàppandi képp koo xam ne suñu borom dogal na ci yow nga def li ñuy wax infaq ci guddi gàmm infaq te mooy yëkkati sa alal def ci ngir yàlla yëkkati sa alal def ci ngir yàlla te ëppaloo ca loolu nañ ci ko bàyyi xel ab sart la ci te ëppaloo ci def ga doonte lañ ko def daa néew ba doon ab dërëm bi gën a tuut ci xaalis dërëm am na ñu naan 15 waaye 15 moom mënees su ko jariñoo kon dërëm rek nga mën a teg ci loxob jaaykat mu jox la dara borom bitig bi boo ko joxoon 15 danaa lii mën na jar dara waaye boo ko joxee dërëm nag mu jox la tàngal mbaa mu jox la biscuit mbaa mu jox la bekk suukar dërëm boobu doonte li gën a tuuti ci xaalis te mooy dërëm moom nga def ci guddi gàmm te jublu caa màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dana la jox daraja yi ku teewoon ca xareb Badar ak Unaynin bokkoon ci ñi doon dimbali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu xeex ak yéefar yi ngir lislaam taxaw fa kullu man anfaqa fii mawlidihi almusharrafi maalam bi xayri sarafi wala bi qadri dirhami doonte day lu néew a néew ba doon ab dërëm képp sax waxuma laa lu ko ëpp nag kookee day fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasara alxayra waral mufahami suñu borom daal la ci defal tawfeex nga mel ne koo xam ne teewoon nga xare Badar di jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu gañee yéefar yi yàlla dana la defal daraja yoo xam ne da nga mel ne ku teewoon ca Unaynin di xeex la Yonent bi ba noppi nag muñ doonoon ku muñ nga xam ne xeex bi li muy tar sama boo sabu xel wane woo ginnaaw yokkatoo li la jaasi yi dal yaa ngi ànd ak muñ gu rafet ngir lan ngir lislaam yëkkati ko ngir jàppale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yow mi xam ne yaa doon def loolu suñu borom dana la jox daraja jooju yow mi jël sa dërëm tàbbal ci guddi gi te yàlla rek a tax nga xam ne da nga koy def ngir jubloo màggal gane àdduna ak sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam maalam bi xëyri sarafi nag ab sart la ci te mooy bu ci def ba def ci loo xam ne si doonul lu lew buñ ne rek guddi gàmmu
ku cee def sa alal te yàlla tax yàlla dana la fay aw yiw waaye nag ci rul ak ëppal mooy bu ca def ba jël yi fi jàmbur def ci te amoo ci ndigalul borom wala nga def caa def ba def ci alal joo xam ne jógewul ci lu sariya ak gërëm loolu soxlawuñ ko lu lew doom mu wóor na ne lii mën nga ko jaamu yàlla sa bopp wala sa njaboot wala ci geneen anam gu la soob nga jël loola def li ñuy wax infaq fi sabilillah dugal ko ci guddi gi ngir barkeeloo ko ak jubloo ko màggal daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom dana la jox daraja yi ku teewoon xareb Xunaynin ak xareb Badar ngir dimbali rasulullahi ngir mu gañ a yéefar yi yàlla noonu yàlla jox luñ ci def ak xol bi képp koo xam ne màggal na gane àdduna ak sayyiduna Muhammad mii sunub yonent te yàlla def ko muy buntum njub nga xam ne ak njub bu doon ab néeg la ñu ne sayyiduna Muhammad mooy bunt bi ku fa jaarul mënoo dugg ci biir néeg bi te ku dugg ci néeg bi mënoo jariñu ci njub gi néeg bi làmboo yonent bi yàlla boobu nga xam ne moom la yónni ci nun ba noppi def ko muy buntum njub képp ku màggal ak gane àddunaam dee su ko xisaab ëllëg xisaab bu tarta metti ga nga xam ne mooy am ëllëg yomal xiyaam tey jaar ci alal wala ci njaboot wala ci ay jëf wala ci àq yoo yanu fa man yuasim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu xada inda al idaab al mufhimi kon njariñul gàmm buñ ko doon waxtaanee mënees na cee wax lu bare ndax suñu borom subhanahu wa taala fonk gum fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëggum ko bëgg ak wàccuwaay bu mu ko jox bu mu joxul kenn tax na mu accordé la ay privilèges yu bare aw xeetam yoo xam ne lu tuuti mën nañ ci amuk texe lu sew mën nañ ci amuk texe lu néew mën nañ ci amuk texe ku texewul rek sax càggantee tax ak xañ na suñu borom namu ci yow ak texe bi waaye ku góorlu rek am faju aajo ndax yii ñuy wax yépp amu ci benn boo xam ne xeet yi ko jiitu woon amoon nañ tawfeex jooju sa mbokkum julit tisli sax ne alhamdulilahi rabbil alamin nga ne ko yarhamukallah tuyaaba ji suñu borom di fay ka wax loola rek bu ko xamoon fu waay tisati mu ne la yarhamukallah te loolu doon lu jafe di dox ci mbedd mi dong romb aw doj ci kaw yoon wi nga ragal ne mën naa lor kenn nga àndale ko tuyaaba ji suñu borom di fay ki ko def xamee sut nu mu toll amul wenn xeet wu jiitu woon xeetu Seydina Muhammad boo xam ne amoon nañ tawfeex yooyu yu mel noonu dañ ko bari leen lool kon li ñu mën a may ak texe bari na ku góorgóorlu yàlla dimbali la sëñ bi teg na ci ne képp koo xam ne teew nga fan yi màggale gën a àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy li gënal suñu borom ci lépp lu mu sàkk ngir jubloo màggal ak bégal ña nga xam ne ñooy dundal guddi ga bégale leen ci aw ñam woo xam moo xam ñamu xorom la wala ñamu sukkar suñu borom dana la tuuf ci xéewal yi nga xam ne dana ko séddale ëllëg te ëllëg yomal xiyaam doo fa dajee dara loo lay lor ci bu xew yépp dajee suñu borom war a càmbar seenu jëf fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukkarin aw laxami moo xam day ñamu xorom wala ñamu sukkar lu mel ne ndawal wala nga tàngal ataay yóbbu fa wala café wala meew lépp lu ab julit di soxla ngir gën a tal la muy def loo ci mën a def nga def ko te yàlla rek tax ak jublu jaa màggal ga ne àdduna ak sayyidina Muhammad sunu borom fa innahu qad zafira bima yudimul busara wala yulaaxi darara yawma ijtimaahi al umami benn yonente bu ko mas a am amul buru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ku góorgóorlu yàlla dimbali la màggal ga ne àdduna ak sayyidina Muhammad lu ko mat la ci ab julit ngir tawfeex yu bari yu ci daje ak xéwal yu bari yu ci ab julit mën a amee sëriñ bi wax na ne mboolem lañ fa fanaanee jibal fanaanee jàng alquranul karim fanaanee tudd ay tagg yu ko borom xam-xam yi di tagg te ñoom ñëpp ñu fekk son borom njëkk koo tàmbalee tagg ak salaatu ala nabi yi nga xam ne ay borom xam-xam bind nañ ko ci seen i fatxu yu am seen borom bind ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te son borom digle kuy jullee ka salmal ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yooyu ñoo fanaanee jibal yëpp bu ñu ko nee tëf ci ndox moomee ku ca naan sun borom na la defal saafara yaram ak saafara xol wa in ala ma'in xuri mawlidu xayril basari fa surb bil mutahhari yakuf kaydal marxami lépp loo ragal ci adduna rek ndox moomee ñu fanaanee dundale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak guddeem di jàng alxuraan wala xasida wala salaatu ala nabi tifle ko ja ko ca naan sun borom defal la loola loolu lu mat a bàyyi xel la day leeral xol jàngoroy xol ak jàngoro yaram lu ci ne da koy faj moo tax mag ñi daw ñu ko caaxaane ñi nga xam ne dañ naan yee yaay
gàmmu biddaa la dara wéru ci biddaa la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko fi dëgg la naam bàyyiwu ko fi waaye bari na lu fi yonent bi bàyyiwul woon te jullit ñaa ngi koy def te ñay contesté gàmm contesté wul loola te loola lu sariya araamal lay doon te lii nag lu sariya waxu ci dara te mënu koo tere jàng alxuraan sariya gërëm na ko jàng xasida yi ni tàgg yonent bi sariya gërëm na ko ndax ñi tàgg yonent bi ñëpp yàlla lañ fekk muy tàgg yonent bi moo ko ne wa innaka la ala xuluqin azim kon yàlla njëkk tàgg Mustafa borom xam-xam bu sukkandiku ci tàgg woowu tàgg yonent bi da ngaa teg sa tànk fa ko suñu borom teglu rek ñii julli ak salmal ci moom yàllaa ci jiitu ndax moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon ñii julli ak salmal ci moom yàllaa leen ci jiitu moo ko digle lañ fanaanee dundale guddi googee nag ku ne loola bidaa la bu dee bidaa di bidaa bu rafet jàng alxuraan jàng xasida julli ci yonent bi ak tudd yàlla te lépp doon lu sariya gërëm loolu ku ko tuddee bidaa tudd nga bidaa bu rafet bu taaru bu jekk bu nit mënta ñaawal ba faw loolu nañ ko xam bu baax a baax gàmmu ay ngënee lañ ci ay xéewal lañ ci aw yiw a ngi ci dundaliin wi nga xam ne nag day doon dundaliinu mbooloo daa ëpp yërmande ndax al jamaatu rahma wal farqatu ata sunu borom sallallahu alayhi wasallam nee na mbooloo yërmande la ci jullit ñi taqalikoo gi nag mbugal la ndax bu kii jaaree ni jaar nii fi ñu ne gaynde bu juboon ay kéwal ñoom ñëpp bu ñu àndee jëm benn barab jàpp ci kenn mën na koo jafe waaye bu ñu taxalee ko rek mu topp kenn boo yoroon sayu gattax aw say bëgg ko defa nii benn yoon loolu lay jafe lay doon waaye bu ñu taxalee say di la jox par benn boo ne nii mu dem yërmande yi booloo noonu la mel. bu jullit ñi booloo rek suñu borom yërmandeem daal leen di jege looloo indi defandoo gi ak defandoo gi ci barab waaye téewul ku ne ci sam néeg yi dem di ko def du ko tee baax waaye booloo gi nag daa ëpp yërmande kon ñëw fañ koy dundalee ànd ak ñu koy dundal fanaanee ne ci lu baax lépp lu dëpp ak sunna nga ne ca ku la mën ne baaxut waxu la dëgg li baax bari na de jàng alxuraan nit mënu koo bonal jàng xasida nit mënu koo bonal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit mënu koo bonal yëkkati aw ñam di ko jox jullit ñi te yàlla rek tax nit mënu koo bonal te ñiy gàmm te dëppale gàmm gi ak sunna ci loolu dong lañ nekk kon ku ko ñaawal yow yaa ñaaw ku ko bonal it yow yaa baaxul waaye mënta bon loolu mënta bon bu dee bidaay di bidaa bu rafet Sëñ Tuubaa da ne képp ko ko màggal te màggal ko màggalin wu dëppoo ak sunna luñ dëppale ak sunna kay mënatu la bon te luñ dëppale ak sunna mooy yaa ngay dàkk lépp lu sariya gërëm di ca wattandiku lépp lu sariya gërëmut kon loola baax dong la mën a def yàlla na yàlla dimbali boole na ci ñi nga xam ne dañ koy dundal te dundal ko dundal lii wu dëppoo ak sunna lépp lu ciy xéewal luñ ci digle yàlla na ko sunu borom jàppandal ko jullit ñëpp tawfeex ji ci ne ñëpp sunu borom dajale ñu ak moom mu yàgg koo màggal yàgg koo dundal te saa buñ ko defee buñ ca nappee sunu borom nangul nu te gërëmal nu te laqal nu tiyaaba ja foo xam ne dara du ko mën a yàq ci barke Sayyidina Muhammad mi nga xam ne mooy borom guddi gi borom leer gi di borom xéewal gi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu